amon na fi aida mor fa dem te won na fe la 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 waye jamono ji ñu ne sa ka jo mo fi ne amon na fi aida la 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 mor ja ke da lu pe sa ka jo li ko ku le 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 wa wa li boy be ke mokay sivrultv.com ñu ngi leen nuyu bu baaxa baax di leen ziaré ñu ngi fi parcelle assini c'est ci ñi xamanteni ñom ñoy wa jambar production comme nako olof di waxe rek xebal yar bu ñëk ba nay dal ginaaw bu ñu taxawale combat franc ak sokku ngeen sétanul ko ñu defon benen présentation bu am solo jambar production yamul fofu ñu ñëw jox amateur li nga xamanteni soxla nañ ko doon nañ ko xaar 2 ans le 5 avril dara desul ci site ak papasu arbitre genn sen digeunte combat ba yaqku way wa jambar ni duñ baye dañu teug bobu combat pour jox ñi nga xamanteni ñom ñoy amateur yi motax ñu ñoo fi fasiyene signé contrat bi ngeen gis image nonu père max margane mu nonu mu muy engagé site ngeen gis cheikh ndjay di manager papasu ak ñi nga xamanteni ñom ñoo sax liggey bi yep mor diouf papa gay xer ak mansour mi nga xamanteni mu mo nek ci bop bi ngir waxtane li nga xamanteni mom moy combat dama lay nuyu baye nga nuyu mbokk internet yep su rebe ñu waxtan tuti ci contrat bi nga xamanteni mu ngeen wara signé ma lay nuyu bu baax baax di def ya na lay fay lamine di nuyu mbokk internet lu tv di nuyu amateur lamb yep di nuyu wa monde lamb di nuyu max mbargane manager site cheikh ndjay di manager papa saw di nuyu wa jambar production yep di len sante di len remercier yeen aussi wa le tv sen tv yama production lan moko dugal ci lamb mo lamb comme niñ ko xamé lamine passion la ci ñun nga xamantene depuis yag na aussi ñu dekk ak mbeur yi nak ñu dekk ak mbeur yi aussi da fay ñuy gëna pousser pour jappalé la jeunesse jappalé mbeur yi xamné bon lamb moy sen liggéey il faut ñu taxaw len dal mo ñu gëna pousser ñu dugg ci lamb